cheikh bi soxna fi neena soxna neena ko xamni gis nga mbax ba pare neena yere yi nga don sol waxtu yi ngay don gis mbax ndax yere yep dang ko wara simi bala nga julli wala yere bu taqsebe donc mom la wara fot wala dal nu mi def alhamdulillah nit ki dal yere yi muy julle li am solo moy mu nemmi ko ko baxam labna wala labul su labé man na ci julli mo xam don nako sol jamono yi muy gis bax wala daw ko sol ko jamono muy gis bax taxul yere yi sobe wu waye nak su fekke sobe wona mom mu ni ci julli ala kul hal kon dal yere situation bam nek rek mo ci am solo waye solo nako ci bi situation ak solo ko ci won lola mom amu ci jeexi sobe wona mo ne ci julli sobe wu mo ne ci julli